بتوبة وبإسلام إلى مليك قد جاد بالمصطفى كنز البريات بتوبة وبإسلام إلى مليك قد جاد بالمصطفى كنز البريات بتوبة وبإسلام إلى مليك قد جاد بالمصطفى كنز البريات أسلمت نفسي لرب لا شريك له مع الذي خفوه زغلي وهاجاتي أسلمت نفسي لرب لا سبيل له مع الذي أبوه أقصى مراماتي أسلمت نفسي لرب لا نصير له مع الذي نهجوه غير المهاجات أسلمت نفسي لرب لا معين له مع الذي دينه خير الديانات أسلمت نفسي لرب لا ابتداء له مع الذي قد هوى خير الطريقات أسلمت نفسي لرب لا التهاء له مع الذي قربه كبرى مهماتي أسلمت نفسي لرب جل عن ولد مع الذي منه سرحي وحداتي أسلمت نفسي لرب جل عن خرد مع الذي جزله أرجى خيراتي أسلمت نفسي لرب جل عن مسال مع الذي قد ناجى من كل آفات أسلمت لله رب العالمين نبي محمد الخير من ولا ومن يادي أسلمت لله رب العالمين نبي محمد الخير من ولا ومن يادي أديا برم دوا بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو مهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ginnaaw bi ñu sant yàlla jël ci sangu-sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziyaare kenn ku si nekk si turam ak santam tey jiital ziyaare bi nuyu al xalifatul aam di taifatul muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram ban naa lu mu ne liggéeyal maam Sëriñ Tuubaa mu jëf ci lu kawe njortam noonu lañ koy ñaanal suñu xalifa suñu sëriñ suñu Amdi Fall mu sëriñ Moodu Mbenda di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ban naa lu mu ne liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu jëf ci kawe njortam ñu ngi ziyaaral baax a baax waa daara ji yëpp rek daara Fathul Qafaar
bu ñu tuddee suñu jëwriñ si Abdoulaye Diouf ak sëñ Xaadim mi nga xamante ni moo jiite commission culturelle bi ñu yóbbaale mbokk daara ji yëpp rek ñu ngi ziyaaral baax suñu mbokk taalibe yi nga xamante ni saa dippi ba ñu tàmbalee liggéey bi ba tey ñu ngi koy ànd ak ñun ñu ngi leen di ziyaar baax te di leen jaajëfalaat baax ci bëgg lu baax li nga xamante ni ñoom la ñu ànde waaw nag ma cité si ku mel ne sëñ Bamba Jaxumpa ndax ak sëñ Maam Baara ndax yàgg na lool te saa su ñëwee ñu bàyyi seen nit yi yëpp ànd ak ñun bis bi ba mat ñu ngi leen si jaajëfalaat baax te xam ni daa rafet ñu tudd leen rek waaye ñu nag ñoom ñoo bokk liggéey bi di ziyaaraat baax waa ahlu xasida ñu tuddee sëñ Fàllu rek yóbbaale na ñëpp ñu ngi noonu si durus gi waa Wakaana ñu leen di jaajëfalaat baax di leen siyaar waaw di bëggee ñëpp rek di siyaar tamit suñu mbokk Baay Faal yi ñoom tamit chaque dimanche bi mel na ni dañuy ànd ak ñun ci wàll xéewal yi ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfalaat baax a baax di rafetlu seen liggéey di ñaan yàlla liñ ciy ut yàlla nañ ci taxanteeg ngërëmal sëriñ bi barke Sëriñ Tuubaa kon bu ko defee xam naa ni kàddu yi du gudd waaye dañuy ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy sëñ Abdoulaye Sarr mi nekk si daara ji yor fi di fi jàngale alquran di borom xam-xam fas yéene ñoo waxtaanal mawdu bu am solo muy as-si'ru wa hukmuhu wa mazahiruhu wa asaruhu ñu ngi ziyaar tamit sëñ Mbay Jóob waaw sëñ Mbay Jóob moom tamit wax dëgg yàlla kenn la si ñun kenn la si daara ji moom tamit chaque at ñu koy ànd ak moom si liggéey bi sëñ Mbay ñu ngi lay jaajëfalaat baax a baax nga gis ni première dimanche yi def na ci waxtaan bu am solo di borom xam-xam boo xamante ni macha allah lépp lu muy wax rek mi ngi ko sukkandiku di delloo mi ngi def delluwaayam ci téere yi mooy lu am solo ndax foofu lañ toll ndax waykat arab bi dafa wax ni wax moom day naaw rek waaye bind moom dafay des moom nag si bind moom dafay des si lay sukkandeeku kon ñu ngi koy jaajëfalaat baax a baax waaw bu ko defee kon thème bi loolu la te mel na ni fii jamono toll soxla na ko ndax bari na ay xew-xew yoo xamante ni lépp mi ngi am waaye mel na ni sax ñi nga xamante ni ñoo féetewoo wàllu woo mel na ni seen métier gën a dox mooy njabar ak la ca aju ak jeexit yi nga xamante ni dina ko def si jëmmi doomu aadama bi ni mu mën a lore wala ni mu mën a yàqee nga xamante ni lu yàgg la nag lu fi yàgg la ba yegg si lool ndax moo jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mën nañu lu yàgg la lool mel na ni kon sëñ Abdoulaye bu ñëwee dinañ si gën a yaatalal li nga xamante ni noonu la waajale waxtaan wi ni mu ko bëgg a doxale bu ko defee incha allah bu noppee luñ si mën a dolli rek ñu dolli ko si waaye rafet nañ jot ni bu noppee daanaka ndolli leen di du yaatu kon ñu bàyyi xel ni thème bii ñu ko jox day thème boo xamante ni bu am solo la te néewaana ñu koy waxtaane te nag war nañ cee mën a waxtaan baax a baax ngir kenn ku si nekk mën see jariñu ndax day ñaari mbir yoo xamante ni dañoo ndróo te bokkuñu waaw muy ñaan yàlla ak njabar waaw xam nga jullit moom daa war di ñaan yàlla waaye ab jullit nag wërta njabar waaye mel na ni sëñ Abdoulaye bu duggee si waxtaan wi dina gën a saraa bu ko defee ñu maase teewlu ko rek bu ko defee bu ñu ko teewloo mel na ni dinañ mën a jariñoo xam-xam bi nga xamante ni mi ngi ko fi ballal waxtaan wi tamit liñ si jublu mooy dañoo bëgg kenn ku fi jógee di ko teewlu ba kenn ku fi jógee man see am bind bu tooy ndax olof day wax ni nit ki xamul lépp waaye bu ñu invité borom xam-xam teg ko fii dañoo bëgg mu dimbali ñu ba li nga xamante ni jàppoon nañ ne noona la te du noona bu ñu xamee nii ngeen jàppoon ko nii la waaye du noona bu boobaa bu ñu fi jógee mën a jariñoo loola ndax si Abdoulaye daan wax naan njariñ moom jariñoo rek lay jariñ kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te teewlu ko bu baax a baax di ñaan suñu borom defal ko fasaaxa
ba li mu am yéene génne ko mu génne ko nu kawe njortam te ñu mën kaa jariñoo ànd ak moom kon bismillah sëñ Ablaye tafaddal. أعوذ بالله بسم الله وما توفيقي إلا بالله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته أجمعين bokki yi ñu ngi leen di nuyu lislaam mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni ziar mbokk yi fi teew yëpp kilifa yi yëpp ñu dañuy nuyu di leen ziar bu baax a baax noonu la ñuy ziaree Serigne Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko. lu mu yéene ngir liggéeyal maamam ju tedd ji yal na ko suñu borom bi subhaanahu wa taala defal comme lu sëñ Fallou wax sànq rek daanaka def na li nga xam ne mooy tamhid bi daanaka def na muqaddima bi comme que waxtu wi dafa xam lay gën kon ñu jug rek ngir xamle li nga xam ne moo jëm si wàllu njabar buñ ne as sexru di firi njabar wala dana koy tuddee njabar waaye dana koy tuddee tamit li nga xam ne mooy xam-xam bu ñuul buñ ne xam-xam bu ñuul nag mooy xam-xam boo xam ne ku koy jëfandikoo ci ak lëndëm lu nga nekk ndax lu ñuul moom li muy junj mooy lu lëndëm kon comme ni mu ko waxee ci gannaaw rek mënul ñàkk ñu jéem cee leeral waaye lépp dañuy indi dalil ci alquranul karim ak ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sixru nag bu ñu ko bëggee wax ci luxa maanaam lan mooy firi lan lay firi mi ne mooy bépp loo xam lépp loo xam ne day nëbbu sababam day nëbbu am li nga xam ne mooy taxyil mooy danañ ko leeral ci kanam mooy loo xam ne da nga koy jéññeer mel ni moom ngay gis te gisoo ko. mi ne bu fekkee dañ ko bëgg leeral dëgg-dëgg ci jubluwaay bi mi ne mooy waxin boo xam ne nit dana ko def di jëfandikoo ay pas-pas ak ay mocc ak ay talsam ay pas-pas ak ay mocc ak ay talsam. pas-pas mooy di jàng di jat di tapli ci buum di fas wala ay mocc yi nag ay jàng lay doon mën neen koo sukkandikoo ci ay talsam maanaam di wax ay baat yoo xam ne ku koy dégg du xam la ngay wax loolu la ñuy tuddee ay talsam maanaam baat yuñ boole yuñ composé ba buñ ko waxee doo xam arab lay wax doo xam ban langue lay wax loolu nag danañ ci leeral bu baax a baax buñ demee ba ci biir. njabar ay xaajam lu baree bari la waaye lépp bu ñu ko dàqee rek day dellu ci ñaari xeet yi mooy njabar bu ñu tuddee sixru xaqiiqi yi ak sixru xiyaal yi. bi ñu ne sixru xaqiiqi yi mooy njabar bi nga xam ne dëgg la day am taasir mooy day am jeexit. bi ñu ne sixru xiyaal yi mooy boo xam ne dañu koy jéññeer wala ñu koy def dañuy jëfandikoo li nga xam ne maanaam mooy seytaane ay seytaane ñooy nekk seen gannaaw ñi njabar li nga xam ne mooy bëti nit ñi waaye dëgg-dëgg du lu nekk. biñ ne sixru xaqiiqi yi nag am na dalil ci alquranul karim ndax sin borom bi subhanahu wa taala ñu ngi wax ci alquran ni wattabau ma tadlu shayatin ala mulki suleyman wa ma kafara suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuna annaasa sixra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haruta wa maruta wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almari wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yataallamuuna ma yadurruhum wala yanfahum wa laqad alimu liman ishtaraahu ma lahu fi l-axirati min xalaq wala biisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. bëggee leeral aaya bu
dafa ne wax taboo maa tatlu soyaatin ñun de ñi ngi topp li nga xam ne soytaane ñu ngi doon ko jàng ala mulki Suleymaan maanaam si ahdu Suleymaan si jamonoy nguur ak Suleymaan waaye nag wa maa kafara Suleymaan mësut njabar maanaam mësut weddi mësut njabar waaye walakinna soyaatiina kafaru lu fi nekk mooy soytaan yi ñooloon njabar wa yuallimuuna walakinna soyaatiina kafaru yuallimuuna naasa sihra ñooloon njabar di xamal nit ñi li nga xam ne mooy njabar maanaam ñooloon leen ñu xamal njabar waaye dañ cay def lépp ña ngi koy sukkandikoo si ñaar ñi nga xam ne ñooy Haarut ak Maarut ñii ne ñaari buur la nekkoon foofu si Baabil nag ab dëkk bu mag la nekk foofu si réewum Iraq tey ñu di ko wax Irak mu nekk foofa di dëkk bu mag nekk si pegg capital bi si Bagdad si wet ak ndeyjooram foofu si Irak mi ne ñooña dañoo toppoon soytaan yi di jàng loola ak lu leen ñaari buur yooyu di leen di jàngal waaye képp koo xam ne jàngal nañ ko njabar googu dañ koy wax ne ko lii de fitna la bul ko jëfandikoo day lor rek waaye amul benn njariñ kon loolu day tegte na kon njabar du xaqiiqi am na ndax lislaam alquraanu karim tudd na ko si jamono yonent yàlla Suleymaan ba léegi nag mi ngi am na Sëriñ Tuubaa mu koy dëggal fu muy waxee ne wa charru sixrin wa charril xalqi insihim ma jinnihim wa zawaati summi allahu maa ngi muslu si ayu njabarkat naka noonu suñ borom bi subhanahu wa taala waxaat ne wa min charri nafasaati fil uqad wa min charri xaasidin ida hasad mi ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muslul si ayu ki nga xam ne day ëf si ay buum di ko fas di jat maanaam day jat di tabbi si buum di ko fas waaye musulul si ayu ki nga xam ne dafa iñaan di jëfandikoo iñaanam kon loolu day tegte la na kon sihrul xaqiqi lu am la te si alquranul karim si lañ ko jëlee sihru boobu di njabar gu bon goo xam ne day def tasir comme ni ñu ko waxee mën na sos li nga xam ne mooy feebar mën na rayee waaye mën na boole ñaari way maanaam ñaari góor ak jigéen mën na leen boole doonte bëgganti wuñ waaye mën na leen tàqale doonte dañoo bëggante waaye nag wa maa hum bi doorriina bi min ahadin illa bi isnillah duñ ci mën a loore lu dul ci yàlla kon loolu sabab bi mën noo andi loolu naka noonu njabar googu mën noo sabab nit ki toll fu mu war a dencee soxna waaye du mën a denc wala jigéen gi toll fu mu war a sëyee waaye du mën a sëyi wala sax saa yu ñu fi duggee daanaka dañ ciy génnaat léegi loolu njabar googu dana koy indi yii ñu wax yi yëpp danay am si lu dul njabar waaye njabar danay def nii kon loolu mooy li nga xam ne mooy sixrul xaqiqi mooy njabar gi nga xam ne dañu koy jëfandikoo di làqu si ay soytaane ngir lor ci doomu adama ñun nag ñu koy jëfandikoo mooy ñi nga xam ne dañoo sukkandikuwut ci yàlla di sukkandikul ci saytaane moo tax képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo wàllu njabar rek dafay mel ni yaa ngi bokkaale ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne mooy tund ko leen juróom-ñaar yi nga xam ne day yóbbu nit ki sawara ba mu tàmbale dafa ne sirku billah maanaam bokkaale yàlla lu ñu ci tegaat mooy as sixar njabar kon njabar lu bon a bon la naka noonu beneen xeet bi ñu tuddee as sixru taxliil yi maanaam njabar gi nga xam ne dañ koy jéeñeer maanaam njabar goo xam ne ku koy def da koy def bay mel ni yaa ngi gis jëmm ji maanaam lam lay wan day mel ni yaa ngi koy gis ci sa bët waaye dëgg-dëgg loola amut loola tamit am na dalil ci alquran ki nga xam ne mooy yónnente yàlla Moussa ba ko suñu borom bi subhanahu wa taala yónnee si Firawna ngir mu woo ko si tawxiid ba mu demee defe na ko lan mooy sa preuve yónnente yàlla Moussa daal di génnee maanaam yetam sànni ko mu soppeeku jaan Firawna ne ko lii ak njabar la boo xam ne xam neen ko lu may def danaa seet mbooleem njabarkat yu nekk fii buñ ñëwee da nga xam ne ñii ñoo la man ci njabar waaye la ngay def nii njabar la du dëgg si la ko Moussa waxee na ko kon andil ñooña
ginnaaw bi nga xamee ne ñooñu dajee neen si bis bu nga xam ne ñu ngi koy tuddee yawmu zina bis bi nga xam ne kenn demul fenn si la Firawna daal di dajale mbooleem njabarkat yi na leen kii de Moussa am njabarkat bu mag la waaye nee na ma ab yónnentu la dama bëgg nag ngeen wan ko ne ko maanaam li muy def nii yépp ak njabar la si la njabarkat yi daal di ko ne ko bu fekkee dañoo not Moussa ndax dang ñi fay Firawna na leen dee ankay bu fekkee not ngeen Moussa da ngeen bokk si ñu ma gën a jege. waaye gannaaw bi nga xam ne ñoom jëfandikoo nañ seen njabar sànni seeni yet mu sappe koy jaan alquran dafa wax ne maanaam fa idaa hibaaluhum wa isyihum yuxayyalu min sihrihim annaha tasan maanaam ba ñu sànnee seeni buum ak seeni yet yi dafa mel ni lii dox ci seeni bët Moussa mel ni ku tàmbale ragal suñu borom bi subhanahu wa taala ne ko laa taxaf innaka antal a'la bu ragal ndax yow yaay kuy gañe gannaaw ba nga xamee ne def ne lu ñu def ba noppi Moussa sànni yetam mu daal di soppeeku li nga xam ne mooy jaan mu lekk jaan yu fa nekk yépp mu téewaat muy yet si la ko njabarkat yi gis ne xam ne lii du njabar ñu daal di ne amanna bi rabbi Haaruna Moussa gëm neen borom Haaruna ak Moussa lii du njabar kon foofu leeree na diggante mu'jiza ak li nga xam ne mooy njabar ndax dañoo xaw a niroo lool ndax day loo xam ne daanaka nit ki saa yu ko defee maanaam ki nga xam ne ngëmam dëgërut wala amut tuuti si am njàng bu ko yàlla dimbaliwut mën na fa jaaree weddi mën na yàq li nga xam ne mooy pas-pasam ndax day doon loo xam ne day niru lool mu'jiza moo tax ñu koy def sax daanaka dañuy woowee seeni bopp yàlla daanaka dañuy jëf loo xam ne ku leen gis rax dañuy faral di melokaano noo xam ne ku leen gis rax da nga leen ñuy ragal ngir jàpp ne am na lu nekk si ñoom te fekk rek dafa am si ay pexe yu nekk am na beneen boo xam ne da ko xaw a jege ñu koy tuddee xirfatul yeddi maanaam jabar boo xam ne maanaam borom loxo bu gaaw la rek maanaam day luxus day def noo xam ne nga jàpp ne day njabar te ay pexe yal teg boobu moom daanaka bëriwul lu muy lore waaye yi gën a lore nag mooy njabar bi nga xam ne moom la ñuy tuddee sixrul xiyaal yi ak sixrul xaqiiqi yi ndax ñaar yi yépp mën na yàqu pas-pas ki nga xam ne da koy jëfandikoo mën na koo yóbbu kër ak safaan ba waliyaasu billah ki nga xam ne tamit dafay dem ngir ñu yebal ko loola mën na koo yóbbu fi nga xam ne mooy kër ak safaan kon njabar ñaari tomb yooyu lu jaral leeral la si jamono yi nga xam ne tollu neen ci nga xam ne ñu ci ëpp daanaka loolu la ñuy gëm ndax jàpp neen ne dañuy wax sax suuf maanaam bu sutantee dañ koo jàll ndax dañuy jàpp ne nit ku nekk saa yu amee avancement rek du yàlla waaye am na leneen lu nekk ci gannaawam moo tax da ngay gis ñoo xam ne daanaka buñ tiitee buñ xasee tiit la ñuy njëkk dem sax dañuy dem njëkk daw dem wutali njabarikat ya waaw amaana mën na doon feebar boo xam ne hôpital sax mën na ko faj waaye dañuy daw wutali njabarkat ya buñ demee làmb ba sonal gis ne la ñuy wut amuñ ko ñu daal soog a dem si ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo alquran ak wala yeneen yu demee noonu waaye da ngay gis ne toujours njabar lañ gën a yëkkati ci kaw loolu nag mbiru soytaane la soytaane moo koy def di dox si xel yi di lay gëmloo ne dëgg-dëgg lii moo gën a kawe li ngay ñëwut ndax lu nekk ci gannaaw mooy iblis te ku nekk xam ne ne iblis ku am doole la ku bari xam-xam la ku bari pexe la waaye lenn rek la amul mooy ak njub la amul waaye mboolem loo xam ne mën na nax doomu aadama rek moom da koo feesal dell te moom yéeneem mooy mu réer a doomu aadama yi kon jabar day indi li nga xam ne mooy ak réer day indi ak réer ak ñàkk gëm yàlla ak jàpp ne lépp loo gis rek am na fu waaye jajaar loolu moo tax mu am ko dana dem ba dox ci diggante nit ki ay yàlla ba nga xam ne ñaan yàlla ci boppam day doon loo xam ne dootu doon say mbir ndax day jut sa xol bi li nga xam ne mooy ak ragal jut sa xol bi li nga xam ne mooy ak tiitaange ba yoon wi nga xam ne da nga fay aju sax muy yoonu murit wala yoon woo mën a nekk ñu bari sax dañ lay wan ñi nga xam ne soytaane ñoo leen ngemb dañ lay wan ne maanaam sëñ bi ba muy am lii fii la jaar di la wanaat beneen yoon woo xam ne bokkutanu sëñ bi aw njabar googu nag day maanaam xaw naa jege tuuti li nga xam ne mooy lu sëñ Fallou tudd léegi mii ñaan yàlla googu nag tamit bari na liñ ci dugal te bokkul ci am na koo xam ne mu ngi yore kurusam di jëfandikoo ne maanaam day ñaan yàlla te fépp ñaanul yàlla day njabar
ndax jël ay tur yoo xam ne ay jinne nga cay woo kooku da ngay njabar ki nga xam ne turam yépp jinne la cay woo ndax jinne ja ngay woo kooku sa moroomu mbindeef ni yow la te boo góorgóorloo sax yaa koy ëpp li nga xam ne mooy maqaama ndax suñ borom bi doomu aadama rek la wax te ko inni jaa'ilun fil ardi xalifa yow laa def xalifa ci kaw suuf kon moom bu xeebee boppam bay woo ay jinne kon nekkatu ci ñaan yàlla waaye mu ngi nekk ci ñaan li nga xam ne mooy ay shayatin kon ki nga xam ne day jëfandikoo li nga xam ne tamit mooy comme lu ci mag ñi bàyyi woon ay kayfiyaat bari woon na lool mag ñi alquranul karim dañu yoroon ju set lucc ak turu yàlla di ko jëfandikoo di ci ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala si dafu ak ci jalbu maanaam saay wuñ soxlaa yàlla xëccal leen njariñ day fekk noonu ñu doon ñoo xam ne dañuy set lool mboolem lii lislaam di digle da nga leen cey gis lépp lu mu tere dañu koy bàyyi ndax si sart nga am li nga xam ne mooy ijaaba suñ borom bi nangul la foofu da ngay topp ndigal bàyyi tere ñoom nag noonu lañ laa mel boole ko ak liggéey am métier boo xam ne si la ñuy nekk waaye du doon loo xam ne ñoom dañu koy métier woo léegi nag booba bañ daan ko def dañ leen ko def ngir dimbale nit ñi ay secret yoo xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala daana leen ko defal ngir ñi fii dimbale nit ñi waaye defu ñoon ko li nga xam ne mooy métier li nga xam ne mooy wutukaayu xaalis léegi bañ duggee ci loolu nag si la ñu bëree bari tàmbale di raxaloog ñi nga xam ne njabarkat leen ndax ñoom it neen dañuy duggante dafay am koo xam ne si njabar la sukkandiku maanaam jël yëpp si njabar la ko jëlee kee lam yore si yëpp si alquran lañ ko jëlee waaye comme que ay kayfiyaat lañuy jëfandikoo kee bu yeggee da koy joxlee kee joxalee mu daal di jël lii boole ko lii jàpp ne lii boo ko jëlee kat comme que moom alquran ñoo bokk leen ñu lu ñuy def bu ñëwee mën na dooleel alquran te fekk loolu njuumte la ndax alquran benn doole moo fi nekk mooy doole suñu borom bi subhanahu wa taala te yàlla moom fépp fu dooleem teew yaakaar naa mat na sëkk aajur nga fay dolliwaat leneen loola nag buñ ko waxee dañ koy leeralaat ndax am na ñiy jël alquranu karim di ko jëfandikoo li nga di ko booleeg li nga xam ne mooy ay sunguf wala yeneen yu demee noonu loolu xikma ju yàlla def foofu loolu taxu ñuy wax waaye kuy jël alquran ba noppi di ko def ay talsam di ci wooloo xam ne ay jinne lay doon yooyu ñoo tax ñuy wax yooyu képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo rek wala ngay jël sax alquran bi di ko juutal pour jàpp nga ne pour nga jariñu si alquran bi foo nga jël ko juutal ko def nii loole lépp si xeeti njabar la ndax seytaane moo nekk ci gannaaw jëmmi alquran bi du njabar waaye yow li ngay xam ne moom ngay def loolu mooy njabar yow sa bopp yow yaay utiliser seytaane moo nekk sa gannaaw di la fooyee kon loolu mooy sixru bi nga xam ne mooy sixrul xaqiqi képp koo xam ne day jëfandikoo njabar tamit dafay am lu nekk ci gannaawam comme ni ñu ko waxee benn jinne lay doon waaye jinne ji lu muy doon day doon jinne yi mu'min wala mu doon jinne yi kaafir bu fekkee dafa doon jinne yi mu'min day koo xam ne moom du jëfandikoo wàllu njabar kooku jaamu yàlla la tal bu fekkee jinne joo nga xam ne jinne kaafir la kooku mooy seytaane kooku moom iblis ñoo bokk benn mission kooku nag mooy nekk ca gannaaw di la jox ay mbir pour yàq li nga xam ne mooy sa pas-pas pour liggéey loola tamit ci jaamu yàlla yi pour nga yàq seen pas-pas parce que moom liggéeyam lépp ci loolu la dox moo tax ñu ne comme que dañ ne njabar dafa raxaloo li nga xam ne mooy mbirum jinne faw ñu leeral ci li nga xam ne dañu koy tuddee jinne ndax ñu bari ñu ngi koy wax da ngay dégg koo xam ne day génne naan daa yor ay jinne yaa ngi fii bu ko neexee mu woo ko mu ñëw léegi yeneen yu demee noonu yooyu yëpp da nga koy gis waaye nag boo gindeeku dëgg-dëgg ci jinne da ngay jàpp ne ku ko woote rek mi ngi ci moom te fekk loola sax maanaam doomu aadama toog di wootee boppam ne dafa yor ay jinne loolu sax wàcc buur maanaam dafa suufe lool ku suufe loolu mooy def loolu ndax la ngay woo noona yow sa bopp yaa ko ëpp daraja boo góorgóorloo ci yàlla kon doomu aadama lenn rek la mën a làqatoo di ko ndamoo mooy yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala moom laa yoroon ndax Serigne Touba mii ñu topp de yàlla rek la yoroon woowuñu ci lenn lu yàlla moo tax mu tuddee yoonam bi muridullah mboolem ku ko fi mas a topp rek jariñu nga waaye daraay lor amul fa moo tax mu naan wallahu yanfa'uni wal xalqu tad'uni fil barri wal bahri za nafin bila darur maanaam léppam njariñ la daal waaye mbiru seytaan li ñu ko waxee ci gannaaw léppam lor la amul lenn luy njariñ da ngay dégg ñoo xam ne sax dañuy wax ne bu la njabar dalee da ngay dem sa njabarkat yi ñu dindil la ko déedéet njabar ci boppam njabar du ko dindi ndax njabar lëndëm la lëndëm leer a koy dindi allahu waliyu allazina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nur
walladina kafaru awliyaahum taaquut yuxrijunahum min annuuri ila zulumaat ulaika ashabu nnar hum fiha xaalidun. kon lëndëm a koy maanaam lëndëm si boppam leer a koy dindi, waaye képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo lëndëm boo demaatee si maanaam képp koo xam ne yàlla dala nattoo ba njabar dal la nga jógee fa dem di demaat si beneen njabarkat ngir mu dindal loolu maanaam da ngay sukkandikoo si keneen ku dul yàlla, te loolu day yàq li nga xam ne mooy pas-pasab lislaam. Allah mi ngi wax si alquran ne fa man yakfur bi taaxuut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa. képp koo xam ne weddina tawaaqiit yi nag daanaka ñoom ñëpp mën ngaa wax ne ay liggéeykatu iblis la, mooy mboolem lii réere. képp koo xam ne weddi nga ko daal di jàpp gëm yàlla jàpp nga si buum gi nga xam ne du fencee ko sax rawatina mii dagg. kon yow mi nga xam ne da ngay ab jullit lenn rek moo la mën a tax nga mucc ci kaw suuf mooy topp ndigal bàyyi tere. topp ndigal bàyyi tere nag mooy lépp looy xëcc da nga koy xëccee ci yàlla, da nga ciy woo yàlla, waaye lépp looy dàq da ngay sukkandikoo ci yàlla pour mu dàqal la ko. ndax ku nekk gis na xasidab Serigne Touba boobu di xisnul abraar, képp ku ko liir da ngay gis ne tawxiid yu maanaam kalimatu tawxiid yu mu fiy jëfandikoo kéemtaanu yàlla la. da nga daanaka maanaam lu muy kennelee yàlla, kon da ngay xam ne la muy dàq yépp si yàlla lay sukkandiku. waaye lépp loo mës a gis muy ñaan di xëcc da ngay gis ne si yàlla lay sukkandiku di tawassul si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di tawassul si kay ay malaayika, waaye sax du ñaan malaayika, du ñaan jinne, du def lenn lu du tawassul si ñoom. kon yow mi nga xam ne ab taalibe nga loolu nga war a royee Serigne Touba, waaye waroo ko royee maanaam waroo gisaat leneen loo xam ne bokkut ak mbindam Serigne Touba ñi di la ca nax di créer ay xawaatim yoo xam ne dañu koy def ne lii si xasida nangam la jógee wala si aaye nangam la jógee, donte loolu dàquñ ko mag ñi daaneen ko def, waaye di ko jëfandikoo si turu yàlla, waaye daawuñ ko def mukk ngir di ko jëfandikoo si li nga xam ne mooy talsam yoo xam ne yëpp boo ko toppee day bàyyeekoo si ay turu ay jinne. jinne nag suñu borom bi subhanahu wa taala da koo bind si sawara, comme ni mu ko waxee si alquran wal jaana xalaqnaahu min qablu min naari samuum. naka noonu tamit waxaat na ko si alquran ne wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. te amul sikki sàkk ne iblis si boppam moom mooy bàyyi jinne yëpp, ndax suñu borom bi subhanahu wa taala keroog ba mu bindee aadama ne ko sujjóot, wax malaayika yëpp ne ko sujjóotal leen malaayika aadama ñëpp sujjóot ba mu den iblis mu ne ko lan moo la créé sujjóotal li nga xam ne maa ko bind ci sama loxo ndax da ngaa rëy. iblis dafa ne ko ana xayru minhu, maa ko gën. lu tax nga ne yaa ko gën? mi ne xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin danga maa bind si sawara bind doomu aadama si ban. kon iblis si safara la ko yàlla bind. yàlla waxaat si beneen barab ne wa xalaqal jaanna min maarijin min naarin. kon loolu liy tegtal la kon iblis ak li nga xam ne mooy jinne benn leen. lu tàqale diggante jinne ak soytaane, jinne day mbindeef boo xam ne maanaam soytaane jinne la jinne, waaye du ne bépp jinne rek soytaane la, ndax jinne ju gëm yàlla rek duñ ko mën a wax soytaane. waaye soytaane mooy jinne ju fettirlu, ni mu amee si doomu aadama yi ñi nga xam ne dañoo fettirlu bañ a topp yàlla doon ay kàccoor, noonu la amee si mbindeef yooyu ñuy tuddee ay jinne. lii tegtale na tamit suñ borom bi subhanahu wa taala dafa bind jinne ngir mu jaamu ko, wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li ya'budun. kon yow mi nga xam ne da ngay njabar di sukkandikoo si jinne, ka ngay sukkandiku kooku ab jaamu bi yàlla ni yow la, ndax yàllaa ko wax ne binduma jinne ak doomu aadama lu dul ñi jaamu ma. noonu la waxaate si alquran tamit ne la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain. ëllëg danaa feesal sawara si ay jinne ak ay nit. kon loolu lépp lii tegtale ne kon jinne ak doomu aadama ñoom ñëpp ay jaami yàlla leen. yàlla waxaat na si beneen barab sanafrugu lakum ayyuha thaqalaan. ñu ne ñaari way dijji bopp yooyu jinne rek la ak nit. dañuy gis lu baatab jinne ñëw na si alquran lu bari, yaa maxsharal jinni wal insi. kon loolu dañ fiy tegtale doon te gisuñu ko, loola lu am la, waaye duut ñoo xam ne dañoo am sulta, maanaam benn pouvoir boo xam ne dafay mel ni pouvoiru yàlla ba koo dégg rek mi ne damaa yor ay jinne nga jàppee ko beneen nit di ko ragal am looy gis. te soytaane dafa garaw, ndax moom si fit lay dox, si ngëm lay dox. gis nga nit ki bu gëmee yàlla fitam du raf, waaye bu fekkee gëmut yàlla lu koy xoqatal day yomb. loolu misaal la si Serigne Touba ak tubaab yi. da ngay gisee ne tubaab yi luñ bëri woon ngàndaay
ak luñ bari woon pexe luñ amoon kilifte si yoon bi waaye gisoon nga ne sëñ bi tegul leen fenn ndax yàlla moom teg si xol bi maanaam yàlla ma fees sa xol ba moo tax ragalaatul leneen moo tax mi wax fa xaydu ma taxaf ilahaka al ahad yaqafa min fawqika kullu ahad soo ragalee yàlla leneen lu dul yàlla ragal la bu fekkee da ngaa ragal yàlla mboolem da nga xam ne ay njabarkat soytaane yeneen yu jëm si yooyu yëpp dañu lay ragal ndax dañ lay muslu parce que boobaa yow leeru kese nga te ñoom dañuy daw leer moo tax am njabarkat sax bu nekkee foo xam ne dañuy fi jàngee alquran di fi jàngee xasida nga xam ne zone boobu yëpp lu baax lañ fay def bu yàggee day daw parce que day dem ba nga xam ne gaay yi nga xam ne ñoom la ànd ak pour di def njabar googu moo xam xiyaali la moo xam xaqiiqa la dootu ko man parce que gaayam yi dañuy daw dañuy ragal ay noddu fépp foo xam ne leeru yàlla kàddoog yàlla dafay jógee rek ñoom dañu koy daw dafa lay ñu lakk kon loola kon day lu leer nañ ñi loo xam ne ab jullit bu xam loola rek da nga xam ne am na leneen lu gën lu nekk ci wet gi te loolu incha allah si lañ bëgg tëjee noonu si kanam naka noonu tamit jinne yi am neen ñu baax am neen ñu bon comme ni ñu ko waxee wa inna mina salihuna wa minna dun naka noonu jinne yi tamit am neen ay place yi nga xam ne si lañ dëkk place yi nga xam ne si la ñuy dëkk si la ñuy faral di nekk mooy alxamaam mooy place yi nga xam ne ay wana la ay toilette dañuy si faral di nekk moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne booy dugg si wanag day wax allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'is yow yàlla maa ngi muslu si yow si jinne ji nga xam ne dafa bëgg sobe bu góor bi ak bu bëgg sobe bu jigéen bi loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di digle loolu naka noonu ñoom dañuy nekk si barab yi nga xam ne dañ siy fooyee barab yoo xam ne dañ siy fooyee di mooy yàlla ñoom dañu koy bëgg mooy jinne seytaane yi moo tax may wax ak barab yi nga xam ne dafa wét barab yi nga xam ne kenn nekku fi lu mel ni ci àllee fu foo xam ne kenn nekku fi daal ñoom dañ cey bëri lool moo tax si dëkki àll yi sax si la ñuy gën a bëri naka noonu dañuy nekk si marché yi moo tax ñi digal ki nga xam ne day yëngatu si wàllu marché bu mu si teel a dem ba mu ëpp waaye bu muy guddee wàcc ba mu ëpp ndax ñoom bu nit ñi wàccee dañuy fay nekk bu fekkee day doon ñoo xam ne tamit dañuy lore mën nañ leen tooñ ñu lor leen ndax dañuy wax ne ñoom bu ñuy génn ñoom dañuy xëcc seeni doom yi na leen daw leen silmaxa yi ñi ngi ñëw moo tax bari na koo xam ne jinne da koy sadd lu tax mu sadd ko mooy da ko tooñ mooy indi loolu bari na place yi nga xam ne tamit da ngay jékki-jékki mu daal di lakk lu koy indi mooy jinne kon ñoom dañuy bari lool si marché yi bu ko defee tamit dañuy bëri si place yi nga xam ne mooy timsaal yi foo xam ne ay istati ñoo fi nekk foo xam ne dañu soo def ay istati moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere néeg boo xam ne dafa am nataalab istati nee na fu ko fee am rek maraakam yërmaane du fa dugg ñoom seytaane dañu sooy bëri bépp doj woo xam ne dafa yëkkati mooy place yi nga xam ne dafa am ay montagnes yu kawe ñoom dañ ci faral di nekk naka noonu tamit dañuy nekk si cël yi buñ ne cël nag mooy croisement yi foo xam ne mbedd yi dañuy fay daje ak diggante yi nga xam ne dafa xat lu mel ni diggante ab poto lampe ak miir yu demee noonu moo tax mag ñi da nga naan gis dañ laan aaye seen doom yi ñuy jaar si diggante yi xat yooyu ñoom dañ cay faral di nekk naka noonu tamit dañuy nekk si suñu kër yi dañ ciy fees dell la da ngay gis koo xam ne day sañ ci këram waaye day dem rek maanaam du ko sañcee si tur yàlla du ci jàng alquran du ci wàcce kaami du sa jàng xasi du sa def dara day dem rek daal di sañc bu ko defee nag bu sa fekkee ñoo xam ne dañ ci dëkkoon dañuy xeex ak moom bu fekkee ay soytaane leen dañuy koy jéema lor wala ñu lor li nga xam ne mooy ak njabootam ñoom dañuy génn waxtu yi nga xam ne mooy waxtu bëccëg waxtu yi nga xam ne mooy waxtu bëccëg bu naaj wi tàngee lool dañuy génn naka noonu tamit waxtu yi nga xam ne mooy waxtu timis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne si mbiram jinni dafa ne asnaaful jinni dafa ne xaala sallallahu alayhi wa sallam al jinn salaasatun sinfun lahum ajnihatun yatiruuna fi lhawa wa sinfun xayaatun wa kilaab wa sinfun yaxilluuna wa yat'anuun mi ne jinne yi ñetti xaaj la dafa am benn xaaj boo xam ne dañuy yor lu mel ni ay laaf dañuy yor ay laaf di naaw si ngelaw li dañuy naaw dafa am yoo xam ne dañuy soppeeku li nga xam ne mooy jaan ak li nga xam ne mooy ay xaj waaw dañuy soppeeku jaan ak xaj dañ koy faral di soppeeku moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam daana digle ne képp koo xam ne da ngaa gis jaan sa kër bul jékki-jékki ray ko da nga koy waar ne ko bu fekkee gëm nga yàlla lu ñu wàccee si yonent bi bu mu la si gis nee na bu fekkee kooko junne jullit la dafay jógee bu fekkee soytaane la boo demaatee da nga ko fekk mën nga faa fekk tamit miy jaan comme jaan nii rek waaye jinne danay tasfakkul si li nga xam ne mooy xaya maanaam ay jaan
la li nga xam ne mooy ay xaj. jinne naka lay duggee doomu aadama, nan lay nit ki def ba jinne dugg ko, maanaam soytaane dugg ko sadd ko. ndax loolu bari na lool, da ngay gis koo xam ne ñu ne soytaane ko sadd. bari na koo xam ne rabu cosaan lay doon, si jamonoy maamam la nekkoon. bu ko defee nag dafa am lu mu signé woon maamam ba doom ji ba sët bi ñëwee moom mu bëgg wëy ànd ak moom ci loola. bu ko nanguwul rek da koy noggatu. dafay am koo xam ne dana dugg ci moom ngir da ko xeemeem, ndax ñoom dañuy gis ci nit ñi bëgg di sëy ak ñoom. waaye dana dugg nit ci jamono yi nga xam ne dafa mer ba àndul ak sagom. ñaareel sa bu àndul ak sagom daanaka ñu ci ëpp jinne moo leen ñu dugg. moo tax nit ki am na ñoo xam bu ñu meree da ngay gis dañuy soppeeku, dañuy am doole joo xam ne da lay jaaxal. moo tax yonent bi ne képp koo xam ne dafa mer nay yeesal njàpp tey di wax a'uudu billahi mina shaytaani rajim. moom seytaane danay sadd nit ki, dana koy dugg jamono yi nga xam ne dafa mer. ak jamono yoo xam ne dafa feebar bu tar lool, feebar bi tar lool daanaka jege na sax sukuraat, dana koy dugg. bu ko duggee nag da ngay gis nit ko ko yàlla dimbalu da ngay dégg muy woo ay turi diw di woo ay turi ñoo xam ne xam nga leen. léegi nag bu fekkee yàlla mayul la ëngam rek da ngay jàpp ne la kooka dafa am lu mu ànd ak day doon ko ni tooñ, te fekk kooka feebaram moo tar ba jinne sadd ko wëlbatiku di ko wan yeneen jëmm joo xam ne moom xamoon na ko. nga dégg mu naan diw bàyyi ma bul ma rey wala yeneen yu deneen ma fekk du diw moom mii wax waaye jinne jaa ko dugg. kon loolu war nañ caa bàyyi xel bu baax baax. wala nit ki nga xam ne dafa ragal, fu mu toll dafa ragal lool, lu ko ragal lool dafa yomb. mooy koo xam ne daal wóorul yàlla, yaakaarul yàlla, du sukkandiku ci yàlla, kooku tamit da koy yab lool te day yomb dugg ci moom. day dugg jamono nit koo xam ne dafa bëgg wàllu fo, fu nga ko fekk daal moom ci wàllu fo rek ci lay yëngatu. loolu rek la bëgg tey du toppatoo wàllu diineem, kooku da koy yomba dugg loolu. waaye dana dugg ki nga xam ne tamit du sutural awram, rawatina jigéen gi nga xam ne du muur awram, moom pour mu dugg ko da koy yomb loolu. kon yooyu mooy nit ñi nga xam ne dafale ñi dugg. léegi lu ñu koy tëjee mooy nit ki bu fekkee njabar da ko jàpp wala jinne falu ko, nan lay mën a def ba mucc ci moom. loolu daa mel ni waxoon nañ ko ci biir waaye xëy na dañu koy leeralal. ni muy def ba mucc ci moom rek mooy sukkandiku ci yàlla. sëñ bi lu mu waxoon ne wasluk bina nahja rusdin wakfina zalalan watlu na lel jinna wa shaytaana yàlla. ba mu naan yow yàlla dàqal ni jinne soytaane ci yàlla lay wax ak kon loolu day tegtale kon ci yàlla ngay sukkandiku. nooy sukkandikoo ci yàlla nag bari na ay façon. sukkandiku ci yàlla mën ngaa tàllal say loxol ñaan yàlla. mën ngaa dem ci nit koo yaakaar ne yàlla am na la mu ko may nga wax ko mu ñaanal la ko. waaye mën nga bind aaya yi nga xam ne tamit day dàq jinne, lu mel ne aayatul kursi yu ay yeneen yu demee noonu, falaq ak naas yu demee noonu, nga bind ko daal di ko sotteekoo, loolu tamit dana ko dàq. waaye loolu lépp da nga koy def rek ngir sukkandiku ci yàlla, waaye du jëmmi mbind ma wala jëmmi xawaatim ba wala jëmmi ñàng yooyu mooy tax dëgg-dëgg loola bàyyi la. parce que boobaa day gaaw a yàq sa pas-pas, ndax loola moom boo ko xoolee sa cosaanam benn matière boo xam ne yow yaa dem jënd ko sa bitig ba, waaye doole ja ci nekk yàlla moo nekk ca gannaawam, yàlla nga cay woo. ki nga xam ne da ngay bind di musli si jinne wala soytaani wala jabar, yàlla ngay woo. booy bind xasida tamit yàlla ci mi nga cay woo. kon bépp aaye boo xam ne da nga koy bind wala bayit boo xam ne sëriñ bi daana ci ñaan yi demee noonu, nga bind ko, boo ko defee suñu borom bi subhanahu wa taala mën na la ko fajal. kon koo xam ne jinne da ko solu wala njabar da ko jàpp, loolu rek si la mën a sukkandiku mën a mucc ci loola. waaye mën a sukkandiku di dem si ay tuur wala di dem si ñi nga xam ne gàllaaj gu ñuul lañ yore comme ni ñu ko waxee noonu, ñu koy jatal di ko seexloo ay weñ ak lu nekk ñu dugal ko ñun dañ koy sànq. bu ca gën a garaaw nag mooy ki nga xam ne dafa yor feebar boobu, surtout mu doon koo xam ne jinne ko sadd bëgg koo saay-saayee. toujours jinne bii liggéeyam njabarkat dafay am loo xam ne da koy defal njabarkat bi, dafay am lu mu koy defal lii. bu fekkee mu jinne moom dafa bëgg li nga xam ne mooy wàllu deret, day bëgg ku koy tuural deret. boo demee ci njabarkat bi mu laaj la li nga xam ne maanaam da ngay tuur deret, boo demee boo ko tuuralee deret, moom bu demee ba nga xam ne moom jinne ji jëfandikoo tu ko noonu loola ba kontaan, bu demee ba ci kanam bu ko bëggaatee day ñëw saddaat la.
nga xam ne loolu mën nga faa nekk ay ati at yàgg ci lool mu di la daane saa yi woo demee day làqatu waaye du génn day làqatu mel ni ko la bàyyi féexal la waaye bu demee ba soxlawaat dal di dem duggaat la nga demaat sa njabarkat ba mu defaat la jinne ja bëgg mu génnaat noonu la lay toppee bu la yàlla dimbaliwul mën na topp sa dund gi ba mu jeex te doo tàqalikook moom ndax dangaa dem aaru si ki nga xam ne mënulu cee aar ndax dangaa aaru si ki nga xam ne soytaane la wala nit koo xam ne dafa ànd ak soytaane kon bu la jàppee da nga koy diis ki nga xam ne mooy yilif ñëpp mooy suñu borom bi subhanahu wa taala moom moo ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanun ñi nga xam ne dina méngoo yàlla jëruñuy tiit jëruñuy ragal ñu méngoo yàlla nag allazina amanu wa kanu yattaqun mooy ñu gëm yàlla te ragal yàlla kon li nga xam ne mooy solution bi mooy ragal yàlla ak gëm ko wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja boo ragalee yàlla suñu borom bi defal la nga xam ne mooy maxraj mooy lépp loo dugg mën cee génn waaye ku la ciy génn kenn rek la mooy yàlla ndax sëñ bi mi ngi wax ci tawhid ne ñëpp bu ndaje woon ne pour bëgg laa lor te yàlla àndu ci kenn mënu loo lor waaye ñëpp bi ñu àndoon pour bëgg laa lor pour yàlla maanaam bëgg laa dimbale te yàlla àndu ci kenn du la dimbale kon booy dimbaliku na nga sukkandiku ci yàlla booy dàq na nga sukkandiku ci yàlla waaye bul sukkandiku ci ñi nga xam ne ay njabarkat la ndax bari na koo xam ne surtout suñuy mbokk jigéen ñi loolu dana ko dal wala mu dal doomam wala mu dal ku ko jege bu demee ca njabarkat ko kooku day am occasion dal di ko laaj lu ko neex dal di ko jaxaseeg mbokkam yépp foofu tamit xëy na bala ñoo dugg foofu dañuy leeral lu ci bëree bari la dafa am loolu ñuy tuddee seet am li ñuy tuddee listixaar am li ñuy tuddee pettaw bu fekkee seet mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ilmun nujum loolu borom xam-xam yi am na ñu ne dafa araam am na ñoo xam ne araamu luñ ko ñu ne bu fekkee da nga koy def rek ngir tegtal waaw li tahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri loola araamul pour jàng ko waaye bu fekkee da nga koy def ngir ragal li nga xam ne mooy ak ndogal gu ñëw ndax am na koo xam ne dana xóotu si ilmu nujum ba lu mu mujj doon mooy couleur bu muy sol sax ilmu nujum moo ko koy solloo couleur bi moo baax ci yow boo génnee jigéen baaxut ci yow parce que sa jigéen sa gaab la boo dajee jigéen dëpp na ko noonu fekkee dañ ko wax koo xam ne góor la boo dajee góor dëpp loola day yàq tawxiid ndax da nga dem ba jàpp ne lii nga sukkandiku moo lay indil di la dàqal loolu moo taxoon ñu daan ko bañ di ko jëfandikoo ndax dana dem ba nga xam dina yàq sa tawxiid ki nga xam ne da koy jëfandikoo nag ngir xam-xam bu yàlla wàccee la mu di ko jëfandikoo noo xam ne mënut yàq pas-pasam kooku dara nekku ci waaye ki nga xam ne da koy jëfandikoo pour mu yàq pas-pasam kooku day araam ci moom kon ne buñ ne dafa araam dafa am si ñu mu araam mooy ñi nga xam ne dañ koy jëfandikoo pour seen pas maanaam ba mu yàq seen pas-pas dootuñ xam lu leen jëriñ xatta ba ci mindi yow mi nga xam ne da ngay jàpp ne boo binduut nangami xadat si turu yàlla nangam du la jariñ kon jël nga yàlla maanaam difficile ko ay yooni yoon wala multiplier ko ay yoon ngay jàpp ne nangam lii faw mu mat lii pour mën laa jariñ te yàlla benn ak téeméer ñoo yem ci moom loolu tamit dana dem ba sànq nit moom mbiram lasraar dana dem ba sànq nit ba mu réeree li nga xam ne mooy dogalu yàlla ndax da nga dem ba jàpp ne lii ngay bind ni bu yëggut fenn du mën a faj te fekk loolu ak njuumte lu rëy la fekk loolu ak njuumte la parce que la ngay bind du tomb ya du xaraf ya du big ba du kayit ya waaye yàlla jang cey woo moo fa nekk yàlla nag moom xam na la ci xol ya la nga doon bind boo ci juumoon sax boo ko jëfandikoo yàlla xam na la ci xol ya bu la naree nangul dala koy nangul kon wàllu adat yi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo am na koo xam ne amatul temps pour jàng xasida amatul temps pour jàng alquran ndax mi ngi ci adat yi chaque jour mi ngi adat turu yàlla di adat aaye mi am lu mu koy jox chaque jour mu ngi ci am lu mu ci xam loola nag di ko tourné ba nga xam ne daanaka adduna yi kese la si xëcc waaye xëcceetu ca yàlla boo defee lii kat lii nga ciy jëlee boo defee lii nit ñi dañ la topp boo defee nii da nga am alal da ngay dem ba nga xam ne dootoo am temps pour jàng xasida yéeg jëm ci yàlla waaye jàng alquran yéeg jëm ci yàlla waaye jàng turu yàlla maanaam wir de turu yàlla yéeg jëm ci yàlla dootu la yitteel loolu nag foofu la ñuy tàqale diggante njabar ak ñaan ak li nga xam ne mooy tasawuf buñ ne njabar moom leeral nañ ko buñ ne ñaan mooy kii ñaan sukkandiku si yàlla mu tàllal ay loxom wala mu bind moo ci yem bu mu ci def rek baax na moo xam da koy bind takk ko wala da koy bind sottee ko waaye yooyu yëpp rek na sàmmuwaanteeg teggi ni alquran loola yàlla rek la ceewoo
beneen ba nag mooy tasawuf moo nekk si wet wa mooy lu sëñ Touba nekkoon loolu moom sax dafa wuteeg li nga xam ne si lañ nekk nii xam nga sëñ Touba jàng neen si histoire dem na ba nga xam ne daawut bind saawara ndax nee na bu ma naroon bind saawara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day muuñ ma daal di ko sopp di ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lii lasaraar la donte ayut waaye bu ñu ko jaawaleeg li nga xam ne mooy mbiram sëriñ bi ndax mbiram sëriñ bi moom mooy jazbul muridina ilallaahi rek mooy xëcc nit ñi yóbbu leen si yàlla moo tax xasidam doo fa fekk benn xasida ñu naan la boo ko jàngee da ngay am alal wala dañ lay bëgg wala da ngay am bayra wala da ngay am nangam da ngay ubbeeku déedéet lépp boo ko jàngee rek da lay xëcc si yàlla lii mu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla moom mooy jaamia maanaam boo ko amee lépp ñëw na ab jullit warul am pas-pas lépp lu muy def rek am na lu mu siy séntu si adduna yi kese man kaana yuridu harsal axirati nazid lahu fi harsi wa man kaana yuridu harsa dunya nuutihi minha wa ma lahu fi l axirati min nasib yàlla ko wax képp koo xam ne la muy def mbiram adduna dongo yàlla rek la fi jublu maanaam képp koo xam la muy def jaamu yàlla bu muy def yàlla rek la fi jublu yàlla dana ko defal lam bëgg si àdduna jox ko lam bëgg si àllaaxira waaye fekkee la ngay def yàlla àllaaxira maanaam àdduna rek nga si bëgg yàlla mën na la ko defal si àdduna waaye amoo li nga xam ne mooy cër ci yàlla fu ñu tëjee mooy lu Sëñ Tuubaa wax ne jaawastu naasa wa maa fi aydi naasi ila rabbi naasi fa maa wasaltu ila rabbi naasi ataaniya nafan naasi wa kafaani durra naasi sëñ bi nee na ba ma bëggee damaa jéggi nit ñi ak lu si loxoy nit ñi dem si borom nit ñi mu jox ma njëriñ nit ñi fegal ma loru nit ñi ma am lépp lu ma bëgg aqbalati dunya ilayhi qablu wa biixtuha wa zala annil kablu ba muy tàmbalee dem adduna damaa jublu si ma jaay ko jëndee ko li nga xam ne mooy alaxira kon laa tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran biddu ja fa sa yandamu lépp loo xam ne leer na fi suñ borom bi subhanahu wa taala la lépp lu fi lëndëm ak olof ju xaw a kéemtaane ji ngeen jéggal ñu ko bu baax a baax a baax waaye lépp lu si lëndëm rek ci ñun la bëgguñoo rek lu leeral ñëpp xam lépp luñ siy wax loo xam ne dafa bëggoon ngeen mu leer leen waaye des na leer rek xam neen suñu manqué xam-xam waaye lépp lu si leer tawfiqul suñu borom bi subhanahu wa taala in uridu illa al islam astata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah masha allah sëñ Ablaye waxtaan bi am na solo lool masha allah mel na ni li ñu doon séentu gis nañ ci lu kawe suñu njor ñu ngi naan ñaan yàlla suñu borom gën laa sàmm gën laa xaar gën laa kàttanal barke suñu Tuubaa yaakaar naa ni yaatal nga bu baax a baax a baax tàmbalee si wa tabaxu maatatlu sayaatinu Suleymaana leeral ci ni nga xamante ni noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala waxe ci diggante Haaruuta ak Maaruuta mel na ni yaatal nga si waaye mel na ni foofu tamit comme borom xam-xam yi dañ see def ak wuute ñenn ñi dañoo jàpp ni Haaruuta ak Maaruuta ñii dañoo jàpp ni malaaka la moom mooy yàlla suñu borom dëggaraate ko wàcce ko ci suuf nga xam ne xam-xam bii nga doon leeral léegi sa xam-xam njabar ba ñu ñëwee di ko jàngale ñëwuñu rek pour jàngale ko sax waaye nit ñi dañoo am lu ñu wan nit ñi am xemmemteef si xam-xam boobu ngir gis ni mën naa ni lu daa yomb daal waaw daa yomb pour nga am dara waaye mel na ni ñoom bañoon nañ koo jàngale tàmbali ba waaye bañ ko jàngalee tamit xamal lañ leen ni lii kat dañ leen kaa jàng rek ngeen xam ko waaye du lu baax kon tamit loolu lu mat a bàyyi xel la waaye am ñeneen borom xam-xam yoo xamante ni dañoo wax ni ñooñ da duñu ay malaayika waaye ay buur lañu mooy alal malakay ni ak alal malikay ni mel na ni ibnu xajar moom buur la leen jàppee mel na leen abu dardaay moom malaayika la leen jàppee kon ñoo ñëpp ay borom xam ne waaye kenn ku si nekk wuute na ak sa morom gis ni nga xamante ni gis nañ ko waaye man damaa gis ni damay féete si ibnu xajar rek ndax Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu wax wa annahum la sakka mawjuduna suma maxsumuna min az-zunubi
kon loolu mel na ni wane na ni kon ñoom duñu ay malaayika ndax buñ doon ndax malaayika du mooy suñu borom lépp li leen suñu borom digal ca la ñuy nekk. buur nag moom mën naa mooy suñu borom ndax mën naa dem ba nguur gépp ko doole mu jeng kon mel na ni ñaar ñooñu nga xamante ni ñoo sabab lii ñuy doon waxtaane te doon ko def ci Baabel ca Iraq wax nga ko léegi muy xam-xam boo xamante ni bu nëbbu woon la waaye teewul nag ñoom ba ñu ko doon jàngale tamit jàngale wuñu ko woon ngir nit ñi def ko métier comme ni nga waxe sànq waaw dañu ko doon jàngale ngir yenn ñi pour ñu xàmmee maanaam mu'jiza muy karaama muy xam-xam boo xamante ni maanaam day sukkandiku ci alquran ak sunna ak xam-xam boo xamante ni moom bokkul ci loola maam xam-xamu saytaane la mais mel na ni gars yi bi ñu ko jàngee ba noppi ñu ci ëpp dañoo gën a jàng gën a jublu beneen côté bi loolu mel na ni moo indi problème bii ñu am fii ñu toll suñu société muy njabar nga xamante ni wax nga ko léegi da ngay gis ñaar ñoo xam ne waru ñoo ànd ñu fexe ba boole leen ñu ànd ak ñaar ñoo xam ne dañoo war a ànd ñu tàqale leen te duñ ko sañ a bañ te dara taxul ñu sañ kaa bañ lu dul fa ñu jaar ak ñoom ba tax na alayhi salaam wa rahmatullah ba tax na ñu nangu loo xamante ni bëgguñu ko woon indi nga ci ay détails yu bëree bëri te noonu la demee ci boo xamante ni ci wàllu loxo la nga xamante ni nit ki dañuy gëlëmal xelam wala ñu gëlëmal ko ba mel ni daal mi ngi gis lii te li muy gis bokkut ak na mu demee yenn saa yi day nekk ci ñoo xamante ni dañuy gaaw loxo lool ba xam ni mën nañu teg dara seen loxo ni la xoolal nga xool ñu def système ba wàcc ko banque seen loxo tàllal ko duñu doo gisati dara loolu yëpp daa bokk ci xeetu système yi nga xam ne dañu koy naxaatee ba ci am na ci ñoo xam sax dañuy jël lu mel ni patu Nescafé am na ni ñuy taqalee ñaari patu Nescafé daf benn bi xaalis tëj ko mën la cee nax yooyu yëpp day am na ci yoo xamante ni sax ñu koy wax karamatul ayni waaw am na ci yoo xamante ni am na système booy def ci almet ci keesu almet nga dindi posan bi taal ko daf ko seetu am na noo si rëdde say loxo toute la journée mën naa nekk sa loxo nga xam ne su ma jëloon suñu xaadim su ma defee nii si bopp bi su ma laalee keraw gi da ngay gis keraw gi day saxaar waaw day saxaar ku xamul nag ku mel ni sëñ Lamine Ñang rek jàpp ni kii de moom baatin bi daa rëy te fekk na demewul noonu boo xoolee ñaari malaaka yooyu nag loolu ñoon jàngale lii lañ si jublu woon pour nit ñu xam dëgg ak caaxaan daal waaw ñu mën kaa xàmmee loolu mel na ni moo taxoon ñu doon jàngale xeet boobu bu ko defee sëñ Abdoulaye dafa indi point yu bëree bëri yoo xamante ni xam nañ ni waxtu duñ ko may waaye dañ siy jukki quelque rek indi na tamit ci bi mu tënkee loolu da kaa tënk si ñaar muy xam-xam bi nga xamante ni baax na ak baaxul rek mën naa kaa tënke noonu muy alquran ak sunna ak njabar muy seytaane ak yasaajo tudd na ay talsam yoo xamante ni borom xam-xam sax dañuy wax ni chaque at ci wàllu woowu muy tur yàlla ñuy wax chaque at dina yéegal téeméeri junni nit dina yeggale téeméeri junni góor yàlla rey téeméeri junni dofloo téeméeri junni loolu kon lu doy waar la kon mel na ni njariñ ji mel na ni bëriwul lool ci côté boobu ndax boo xoolee li muy sànq moo gën a ëpp te loolu li si ëpp boo xoolee muy turu talsam yoo xamante ni tey boo ko doon firi ci arab doo mën a wax buñ la nee lii nangam la doo mën ni lii lay firi ci arab waaw kon dañuy wax ni xam-xam boobu talsam yoo dañ koy dàq ci wàllu xam-xam bi li ñu nangu mooy li nga xamante ni buñ ko firee méngale ko nga am si dégg-dégg boo xamante ni dégg-dégg bu baax lay doon waaw yooyu tamit ay sew-sew la yoo xamante ni mi ngi ci am na ci biir xeetu xam-xam boobu waaye daal lu mën a xew daal mu nekk xam-xam boo xamante ni daal bu compliqué la waaye ñaar yu dend la yoo xamante ni kenn ku si nekk mën ngaa jàpp ni bii baax na te fekk na baaxul waaw mën ngaa jàpp ni lii de lu baax la te fekk na baaxul ndax rax na ak bokkaale waaw taab jullit kon du bokkaale yàlla moo tax sax ñu ni képp koo xamante ni mi ngi kii xam-xamu njabar kooku moom ab yéefar la noonu lañu ko waxee kon
yooyu tamit lu mat a bàyyi xel la mat kaa settantal waaw mat kaa settantal ndax di nga nit ki dina si nekk pare jàpp ni moom bokkaalewul yàlla te fekk na mi ngi bokkaale yàlla waaw ndax tey bu fekkee yow dem nga ba jàpp ni couleur mbub mii nga sol boo ko solee di nga am xéewal wala boo ko solul doo am xéewal kon dindi nga yàlla teg fee indi la neen loolu tamit ay xeet yu sew sewaan la yoo xamante ni lu mat a bàyyi xel la te tamit noonu mu ko waxee si xam-xamu ilmu nujum muy ak ay ramleeg xeet yi si aju yooyu yëpp dañ koy génne dañ naan la kii couleur bi mooy couleur am bu ko solee affaire am day dox bu ko solul du dox waaw ku mel ni Ibrahima Faye nag moom boo xamee ne bu weex bu ko solee affaire am di dox moom dootul solati benn bu dul weex ndax day bëgg affaire am di dox rek bu ko defee yooyu yëpp tamit lu mat a bàyyi xel la wax na tamit ba tey si diggante alquran ak sunguf waaw xam nga garab moom beneen dimension la boo xamante ni suñu boroom mi ko sàkk wàcc ko si kaw suuf da see tax dëxëñ lu bare waaw nga xamante ni loolu naturel la noonu laa ko mën a waxee moo tax kon ba ci am na si comme ni mu ko waxee sànq ay alquran yoo xamante ni day composé ak benn garab boo xamante ni dañ naan la lii boo ko booleeg ay alquran boo ko jëfandikoowee jiital si nag tawakul waaw bu ko defee loolu mën na laa dimbali ba la nga bëgg nga mën ko am waaw buñu si tuddee wës-wësoor 818 wa yansurka Llaahu nasran azizan kazalika léegi yu mel noonu te nag du loolu rek de waaw xam nga loolu daal bokk na si waaw ndax liñ siy gëstu tamit moom li ñu si jublu mooy dañ ci ak réer rek ba mën a xàmmee te tamit lu am solo la ndax yooyu dafa bokk si dunduk doomu aadama bi waaw dafa bokk si dunduk doomu aadama bi waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon sëñ Ablaye daanaka li nga indi yaatu na lool ba xam ni loolu rek la ñu amoon loo xam te ni luñ sunu dool la kon fi ñuy daanele mooy ñoo xam ne kon ab jullit daal dafa war a ñaan yàlla te sukkandee ko ci jëmmi suñu borom ji di ko ñaan tey sukkandee ko si moom ndax suñu borom moo ne ñaan leen ma may leen kon loolu rek doy na sëkk waaye am na ci yoo xamante ni sax moom mën na laa gàllankoor bëri nañu gàllankoor ñoo xamante ni dala gàllankoor ne lu li nga wax sànq muy xaatim bu damm waaw te tey borom xam-xam dañuy wax ni benn xaatim bu damm boo sangoo benn xaatim mu damm tëj gi mu lay tëj maanaam junni xaatim yu baax du tax nga ubbeeku waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la te rawatina fii jamono toll internet bi boo leen xoolee boo leen tàppee rek da ngeen di gis ku si nekk bëgg indi fukki njariñ wala ñaar fukki njariñ lii ko def nii ko def nii te pourtant boo gëstoo ba si biir man damay si gëstu bu baax a baax waaye damay gëstu ba si biir gis xaatim topp ko damay xam ne lii baaxul nga xam ne tey yow boo meloon ni Lamine Niang rek nga xool xam ne xamoo ci lu bari mën nga kaa jëfandikoo pare mu lor la kon loolu lu mat a bàyyi xel la nañ ko bàyyi xel baax tey ñaan yàlla waaw rawatina xasidi yi nga tudd léegi rawatina xasidi ak sindiidi waaw amul lu mu mënul waaw sindiidi ak toxfatu amuñu lu mu mënul waaw wala yaasin xeet yooyu day loo xamante ni buñ koy jëfandikoo lu ñu bëgg mën nañ ko am kon sëñ Abdoulaye ñu ngi lay jaajëfalaat baax a baax waaw di santaat mbokk taalibe yi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun jataay bi di leen jaajëfalaat baax a baax di ñaan ñu yàgg kaa teewe ay at yu bari barkab sëñ Tuubaa